Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière. C'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djalibatou conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisé aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djalibatou, entre la terre et vous. Limaïn Boutique. Bienvenue sur Limaïn Boutique, votre destination de soir pour des boubous traditionnels. Une ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxir andil leen ay dàll xof ay bayla andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil nañu leen ay lunettes photogré yu original ci wàllu tissu nag andil nañu leen ay getzner ay basé russe ba ci seeni xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen woo ci le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès Kaay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdoulaye Sey yéen ñi bëgg seen màggal jag ci wàllu sañse bu xafe gaaw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique. A'uuzu billah bismillah inna waliyallah waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraayi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñi suivre chaîne bi di télé Djalibatou international ñu ngi leen di nuyu di jiitu si nuyoo woowee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñu ngi si réew mi. mbokk yi yéen ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen daalaat ci seen plateau bi tey nag ñu war see ànd ak koo xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté muy Serigne Mahdi Diop bawoo ba Touba. kon ba ñoo def dara dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo ba ñoo xuus si waxtaan bi kon Serigne Mahdi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdatam min lisaani yafqahu qawli. sëñ Abdul Ahad noonu lay fay nuyoo di nuyu bokk yi janoo nun di nu seetaan di leen siyaare itam ñuy tàmbale ci nuyoo beeg siyaare bi ginnaaw bu ñu la ci jiitalee Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom mu yàggalalal nu ko te wéralal nu ko àggaleel ko ay yéeneem tan ànd ko moom ci baaxuk sëriñ bi di nuyu bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ni seetaan yëpp di nuyu techniciens yi ñu jàkkaarloo itam. waaleykum salaam jërëjëf Serigne Mahdi Diop si nuyoo bu am solo woowee xam naa ba ñoo tàmbalee jotaay bi rek dañ lay joxaat kàddu gi nga nuyoowaat si xasaayit ñu tijjee ko jotaay bi kon ñu jox la kàddu gi rek kon bismillah. bismillahi irrahmani irrahim wallahu ala ma naqul wakil safaru bamshashin jundatun salaatu baaqin bi taslimin bila adadin ala nasirin basirin qaadani madadi salaatu baaqin bi taslimin bila adadin ala nadirin bashirin qaadani madadi فداني الله في الدارين باللؤما وساقهم لسوى ما ساني بددي رد الأذى لسوى سادي ووجهه لمن قلوني ولي قد كان بالسدد
بدا لي العام أن الله جاورني وقادني منه فلا ليس سعددي مد الإله لنا أجرا بلا عدد وكان لي ونفى الأعداء بالسفد سقاني الله من ماء الغيوب فلا أفارق الملا الأعلى مع السفد شاهدت ما لا يراه الدهر ذو كذب وقاد لله ما أعوى بلا نفد جابرت ربا كريما صان لي قبلي بالمصطفى علق العليان بالسند جاورت ربا كريما صان لي قبلي بالمصطفى علق العلياء والسند جاورت ربا كريما صان لي قبلي بالمصطفى علق العلياء فالسند نبينا أحمد المختار واسددي وسكر ربي معي والمنتقى سندي نفى إلهي أعدائي به ومدوا بلا رجوح إلى الإغراد بالفند هاجرت لله من لغو ومن لعب وسان حمري يا ربي عن فرا وددي تسليم باق كريم قاد لي كرما على نثير بثير قاد لي مددي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله jërëjëf Serigne Mahdi si nuyoo bu am solo boobu nga def ko ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi Télé Dialibatoul ak ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ku dégg nuyoo bi nag xam ne ñu ngi si weeru sell bi di safar di ñaan suñu borom yóbbu ñu si màggalu jàmm. kon xam naa ni sëñ bi dañuy xuus si waxtaan bi rek suñu laaj bu njëkk rek mooy buñ bëggoon a xam kan mooy sëñ Mahdi yu loolu lañu siy tontu. jërëjëf sëñ Abdou Lahad sëñ Mahdi yu de moom ab dong la rek ab jullit du suñu borom toofeexale mu doon ab jullit ndax ak ngëm suñu borom moo koy maye la ca dolli ko muy taalibeeb Sëriñ Tuubaa boo xam ne Sëriñ Tuubaa la yaakaar àdduna ak àllaaxira di dongam daara boo xam ne ba mu gënee àdduna ba xàmmee ba fii mu toog di wax ak yow daara dong ngay ab yëngoom suñ daara boo xam ne maa yor benn ci barab yi nga xam ne sëriñ bee ko moom muy daara sëriñ Habibu Touba Mbul nekk fële ca dëkkub Cheikh Mamadou Muntaxa di dëkk boo xam ne sëriñ Bassirou moo ko sancoon ci atum 1929 yóbbu fa ak njabootam ak lenn ci njabootu sëriñ bi ak lenn ci taalibe yi ngir làq leen fa ba mën a def ci ñoom li mënta ñàkk ci ñoom te mooy jàngal leen ak yar leen yarub diine daara jooju ma fa yóbbu woon nag daa demoon ba jëmmi jamono mu indi fa sëriñ Habibu Mbàkke rafaatal ko daara ja liggéey bay dox di dox ba suñu borom dogal nii mu tegay suñu loxo nga xam ne noo nekk ca bopp daara ja doon jëwriñ ja ci taxawaay ak kilifteefu sëriñ Bassirou Mbàkke moom sëriñ Habibu ci gàttal. macha allah jërëjëf mel ni tontu bi leer na jërëjëf macha allah kon xam naa ni dañuy ñëw si laaj bi nga xam ne rek moo jëm si xasaay di ñu bëgg a xam njàngum xasida gi moom fan la tàmbalee. waaw njàngum xasida gi moom mi ngi tàmbalee lépp ci biir daara jooju ma la wax daara sëriñ Habibu naa liñ naan natt suñu borom moo ma ci daal ne sax man doonul loo xam ne dama ko def métier comme ni ko jàngat yu bari defee nga xam ne moom dañ leen cee xam nga xam ne seen yëngu yëpp moom la man jàngale alxuraan mooy sama métier ak yarub diine benn ci daara yi nga xam mooy daara sëriñ Habibu comme ni ma ko waxee léegi njàngum xasida nag daa am liggéey bu am solo bu Sëriñ Tuubaa daan def bi mu fi ne bi mu fi jógee Cheikh Mahamadul Bachir mii doomam mu wéyal liggéey booba te mooy fulku maçon bi ñuy jàng ci weeru koor wi di ko dundale weer wi Sëriñ Habibu nag amoon ci taxawaay bu ràññi ko radiyallahu taala anhu daan ko dundal fi këram am nag ay jàngkat yu ñu jëloon ñu taxawee njàngum fulku ma fulku sax lañ koy wooye waaye lay jàng mooy xuraan yi bu dee fu mel ne njaaree moom danañ ci boole fulku waaye kër Sëriñ Habibu moom xuraan yi lañ fi daan jàng ci biir xuraan yi boobu nag am na kuñ ko daan jàngaloo ku ñu daan wax Baye Serigne Diop Kaolack ñu gën ko xam Baye Serigne Imam xam ne Serigne Moussa Bassirou moo ko yóbboon foofu ci Kaolack def ko Ilimaan ja def ko jëwriñi kër Serigne Bassirou gi nekk ci Kaolack Baye Serigne moomu nag jamono yi nga xam ne Serigne mi ngi dundal njàngum xuraan yi di ko dundale weeru koor daa bokkoon ci ñi ko daan jàng yàlla dogal nag am njàngam neexoon ma lool ma ko daan toppandoo di ko wayantu nga xam ne dañu daan def buñ jàngalee ba wàcc ca daara ja
ñun jàngalkat yi lenn ci ñun dañuy dox dem kër Sëriñ Abibu ngir diglu ci njàngam fulku bi suñ njàngee fulku bi ba njàng mi jeex ñun ñëpp ñu dox delluwaat daara ja balaa da ko jot ñu àgg kilifa yi bari it daan nañ teewee njàng moomu ci sëti Sëriñ Tuubaa ak kilifa yi nga xam ne ñoo jegoon barab bi daan ñëw kër Sëriñ Abibu ci boppam it daan génne ci jotaay bi di ànd ci liggéey bi ñun ñëpp bu sëmëree takkusaan rek luñ ci teg rek daal tàmbali njàng mi Sëriñ Jóob Kaolack moomu nag bokkoon ci ñi daan jàng fulku bi njàng mi neexoon ma lool bu ma daan diglu si njàng mi ba jógee fa dellu daara ja may am ay bayit yu ma xam ne danaa fexe ba ràññee ko di ko jël ci am njàngam di ko toppandoo ca daara ja muy bayit bi nga xam ne mi ngi ci biir tënkub innal lazina kafaru bi ayaatillaahi lahum azaabun shadiid nga xam ne Sëriñ Tuubaa loolu la tënkee aaya boobu la tënkee xasida gi muy innal lazina kafaru wa maatu walam yatubu dax wal xummaatu wala fa lahum xummaatu ci biir tënk boobu nag am na ci bayit bu ñuy wax waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum doon bayit bu yomb léegi nag ma jël bayit woowu di ko waayantu nag di ci toppandoo Baay Sëriñ ci ni muy jànge yàlla dogal nag toppandoo bi nuru ko lool waa daara ji yëpp naa ma sëñ bi yow da ngaa mën Sëriñ Jóob da ngaa mën Sëriñ Jóob xam nga li ñuy wax ci donga bu nuy jaay rek ma gën a rakaaju nag di gën a jekku daaj bi ba man ko toppandoo lool ba nga xam ne daanaka dañuy xaw a jaawale ak moom donte moom ma ko dàq nag bi suñ boom dogale nag ab liggéeyam mat ci kër Sëriñ Abibu ba kilifaam jëlee ko fa muy sëñ Musaa am sëñ Basiru at ma ca topp muy weeru koor wa ca topp biñ ko dëgmalee ku baax ku ñu wax sëñ Abibu Saaxo nga xam ne bokk na ci jëwriñ yi sëñ Abibu daan taxawuloo njàngum Quraan yi bi njàngum koor gi daal di wax ak kenn ca magi daara ja ne ko koor gi de mi ngi dëgmal si te Baay Sëriñ nekkatu fi bay boo ngeen xooloon ci waa daara ji ñoo xam ne dañ ko mën a wuutu ci liggéey bi ndax mënuñ koo ñàkk ki mu ci doon waxal di ku ma xam ñu bokkoon na ci daara ji mu bokkoon ci jàngalekat yi daan na ko Baay Sëriñ daal kenn lañu gis ci daara ji koo xam ne mën na koo toppandoo lool danga ko war na woo mbaxam muy Mahdi yu Jóob sëñ Ibou Sakho daan may woo maag ñaari moroom yi jàngalekat bi ñu ñëwee ba néegam mu di ñuy testé ma xam bi mu ñu digloo ñun ñett ñëpp nag damay jàng rek mu daal tudd yàlla daan na ci Sëriñ Tuubaa moom de loo yaakaar ne lenn la ci yor ay la ci yor ndeke danga ko dul xam rek daan na noonu jaaxle woon nañu ren lool ndax nu ñuy def ba ku ñuy jàngal fulku bi xamuñu woon ne lii mi ngi ci biir daara ji daal di génne xasida Nuur Daayni jox ma jàng toppandoo Baay Sëriñ mu gis ni njàng mi nuuroo lool mu mel ne daal Baay Sëriñ daal demul fenn ma daan ne ko nag mën naa koo toppandoo waaye nag xasida yi yëbu moo ko yëpp goo xam ne ni ko Baay Sëriñ jëkkoon mën naa ko noonu mënuma loolu dara loolu yomb naa la jënd ginnaaw doon looy tari da nga koy jàng di ko tiim li nga ci bëgg def da nga ko def baat boo tiim fexeel ba tudd ko rek nga xam ne nañ mujj def mooy man lañ jël ngir ma wuutu Baay Sëriñ ci at mooma muy lu njëkk ci man diis ci man lool ndax boobu mbaar mi day fees dell ak i kilifa ay sëriñ Sëriñ Tuubaa yoo xam Sëriñ Tuubaa jur seen bàyyi sëñ Moussa sëñ Abdou Khadre ñoom ak sëñ Fallum sëñ Chouaïb ak sëñ Jilim sëñ Abdou Lahat sëñ Mame Balla Boussa waa kër sëñ Yib moom bu xaale wu ma leen ñoom ñëpp ay ñëw ku lu ci bàyyi sori da nga taal sa oto ñëw ba ci mbaar mi diglu si njàng mi ba sëñ mi ñaan nga door dellu sa kër may xalaat nag toog ci biir kilifa yooyu noonu di jàng xasida yooyu te sëñ Abibu mi nga xam mooy kilifa bu mag gi sax day ñëw ci mbaar mi di diglu image boobu nag loolu nag des nekk sa bopp daal xaw maa kii lool par rapport loo xam ne xaw ma ko miinu ma ko mosuma ko tiim moo tax bis bu njëkk ba tuur naa fa ñàq wu rëy ndax pression bu ma wóoroon xaw maa sonal nii daal la laa ci tàbbee toppandoo ci gàttal daal toppandoo ma ci dugal yàlla dogal toppandoo wa jàll ba kama doon toppandoo nuróog moom nuróog a tax ba mu demee ba kilifaam jële ko fa ñu woo ma wuutu ko ca daal di wéy liggéey boobu ca at mooma ba ni suñu boom dogalee mu jàll loolee nag yàlla defal na ci tawfeex ba delluwul gannaaw ba fii ñu wax yow ba ci weeru koor wi génn amal nañ njàng moomu boobu ñu fa jógee ba tey ñu ngi koy amal waaw noonu daal la demee. macha allah jërëjëf suñu Mahdi yu mel ni tontu bi leer na naññ yaakaar naa ni tontuwaale nga sax sama laaj bi si toppoon ndax maa ngi bëggoon a laaj njàngum xasida gi ba xam daa ma ko doon roy waaye mel ni tontuwaale nga ko muy jëmm ju baax jooju muy Baye Sëriñ Jóob Kaolack bi nga wax dëgg yàlla am na solo bu baax a baax kon xam naa ne dañ lay laaj rek comme ni nga ko waxee sànq nekk sëriñu daara donte njàngum xasida gi moom nekkul looy feesal nii waaye nag du ñàkk mam programme yu ñu lay woo loolu noo koy dundee ak daara ji. loolu nag moom yàlla dogal na mi ngi am waaye man maa ciy gàntal léeg-léeg nit ne ma kar ne ma daal dañoo amoon nangam yi tey sàngam bëggoon nga def nangam
waaye lu ci bari nag dama koy gàntu ndax dëgg la maa ngi jàng xasida waaye nag xasida yi damaa dab ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ma sunu borom dogaloon ma doon sama liggéey muy jàngale alxuraan ca biir daaja la ma dawee sama njàng daal fi muy gën a fëse mooy weeru koor yi moom bu teroo diiru weeru yëpp dañuy dundal njàngum fulku ñu ngi ko tàmbalee woon ko Sëriñ Ayibu bi suñu borom dogalee ñu jóge ko Sëriñ Ayibu nekk Dakar gii fii Dakar jàngale naa fii ci Parcelles Assainies fukki at ak ñaar yoo xam ne maa ngi amal njàngum fulku moomu ci jumaay Parcelles yu Sëriñ Modou Guèye ci kilifteefam bi ma fi jógee it ñu delloo ma Touba it ci Madiana foofa it wéyal nañ ko fa diiru lu man ñetti at jóge fa dem Touba Mbul ñu ngi ko fay wéyal di ko amal at mu jot ba daawa ci mujj baran ji moo ci mujj baran ji weeru koor yi moo ci mujj kon li gën a fët sama njàng moom weeru koor lay jëpp te mooy njàngum fulku mi bu jàllee bu njàng mi jibaatee mi ngi jib ci lu mel ne Sëriñ Muntaxa bu ñëwee Mbul ndax daa bokk ci teraanga yéen koy terale muy njàngu xasida saa bu Hizbut Tarqiyyah bu mag bi jàngee ci ndigal li mu leen joxoon muy nañu jàng ci suba gi waxtu genn wàll ci guddi gi waxtu genn wàll maag Sëriñ Abdoulaye Diop Hizbut Tarqiyyah noo ngi koy nuyu au passage di ko jaajëfal bu baax di borom pëseef saa bu kuréelu Hizbut Tarqiyyah jàngee ba daaneel bala ñoo yëkkati jotaay bi danaa barkeelu bu ko defee loolu daal mooy tax njàng mi jib ak lu mel weeru koor ak guddi gàmm te gàmm moom du doon xasida njàngum barsan lay doon bu yooyu nag moom njàng mi moom dama koy bàyyi ak jàngkat yi ba yàlla dogalaat kook jàmm waaye moom programme boobu ñu ngi ma ciy woo waaye nag man maa joxe ngànt ngir bañ lu ma tënk ak lu dox sama digganteeg liggéey bi ndax ab sëñ daara taxut mu bari jot lool rawatina koo xam ne nag moom da ngaa jiite daara boole ca jërëjëf. macha allah jërëjëf mel ni kon tontu boobu leer na nañ jërëjëf si tontu bi nga xam ne baax nga ko ñi safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi xam naa ne sama laajte bu stop rek mooy am na ñu lay roy ay benn ñoo xam ne yàpp naa ni si moo di lay roy ba si sax am na benn kuréel bu yàggul dara muy kuréel 1 Nourou Daarayni di leen nuyu bu baax di ay jàmbaar nekk foofee sa Thiès mel ni jëloon nañ sa Mafatihul Jinaan boo jàngoon ñu daa koy jëlaat kuréel ko mel ni du ñàkk ni jot nga si loolu boo ko yëgee lum lay def. waaw loolu yëg naa ko ndax ñoom wax dëgg yàlla ay borom pëstéef lañ di ñuy jàmbaare woo nañ ma ginnaaw bi ñu ko jàngee mën a bi wax ma ko am na ca ñoom yaakaar naa bu ñu sax sëñ Abdou Lahad mii ma janoon moom woon wax ma ko ma bëgg ca lool nag bëgg ca lool am na ñoo xam ne si ñu ngi may roy waaye buñ may roy it dañuy roy kuy roy rek am na ci ku ñuy wax sëñ bii sëy te dëkk Njaareem di gone gu bari solo ku baax lool nag moom it ak ku ñuy wax sëñ Aliou Guèye nga xam ne moom maa ko yoroon ca daara doon ko jàngal alxuraan ba mu fa jigéen it njàng mi yitteel na ko lool mi ngi ci def kem kàttanam waaye ñun ñëpp nag daaj bi moom daaju Baye Serigne Diop Kaolack la Baye Serigne Diop Kaolack moom daaj bi moo ko jàng mooy cosaan li moom moo dem ba Mauritanie jàng fa maxaajul xuruuf ñëw di jàng xasida yi njàng mu neex njàng ma neex ñu di ko ca toppandoo jéem naa ci ba sonn mun maa fexe ba nuru ko ma fexe ba jël ci moom dara boole ak saay feem loolu nag moo indi lii ci ne léegi nag xañ na mujj gu ma ko ci mujj ak daje gu ma dajeeg fi jamono toll média yi gën a ubbiku réseaux sociaux yi gën a tasaaroo ñu gën ma cee miin gën ma cee xam ci image yi ndax ni ma ko ci mujj waaye ab daajam la moom Baye Serigne Diop Kaolack ñoo ngi ko ñaanal suñu boom yàngal ko fi te wéral ko léegi nag ñeneen ñi ci royaat ñëpp nag ab roykat la ñuy roy rek teewul nag yàlla defal nañu ci tawfeex ndax xam naa ne sëñ Abibu mi nga xam ne moo ñu ci joxoon ndigal ci kilifteefam ñu ko doon defee ñàkkut ne moo ñu ci roofal barke bi ci ne ba tax waaye luñ ci mën a yëg it ci mbégteeg ak ay ndokkeel yu jóge fu nekk it ñaar daanaa ca saasa laay daal di woo Baye Serigne moom it delloo ko lépp waaw am na ci image boo xam ne sax booba bi Sëñ Muntaxa ñëwee Mbul la woon aslëf ci lañ fa jàngoon am na ci luñ coppati woon tasaare ko mooy foofu Sëñ Abdoulaye Diop doon tuur ay rangoñ image boobu fu nekk jot naa fa ay appel ñuy ndokkeel ak jaajëfal ko wax xol bu sedd waaye ku daaneel rek ma it ma woowaat Baye Serigne ne ko daal lépp a ngi noonu si loxo lu waay mën a wax it na la wóor na yow la koy wax noonu dañoo ne ci buntu fa taxaw fa rek waaye yëf yi yow la suñu borom dogal li muy dogal ci yow waaye moom it mu di ma delluwaat lépp di ñaan boole ko xol bu sedd lool ndax yëf yi moom yëf yi Sëñ Tuubaa la yëf yi Sëñ Tuubaa la kenn du ci yëg sa bopp kenn du ci gis sa bopp sëriñ bee ñun ñëpp sëriñ bi dong la ñuy daj moom la ñuy làmb moom la ñuy daj itam kon am na ñu ci toppandoo nga xam loolu lépp it day doon liggéey bu Sëñ Tuubaa di lawal rek ndax lu mën a xew Sëñ Tuubaa lu mu mën a doon ay junni la ca yor waaye yoru ci leen rek képp
kon ñaar ñooñu nga xam ñoo ci gën a fës muy sëñ boobu sëy te dëkk Njaareem ak sëñ Aliou Guèye moomu noo ngi leen di ñaanal ñoom suñu boobam yàggal leen te wéral seen i baat itam waaw noonu daal noonu la demee moom. amiin mbàkki borom Tuubaa mel ni tontu bi leer na kon xam naa ni mbokk yi dañuy ñëw si ñaareelu xaaju émission bi rek ñu joxaat ko kàddu gi mu daal def barkeelu waaye nag ñu bari ñu doon laaj nag Matlabul Fawzayni bi xam naa ni du ñàkk nga barkeelu si kon xam naa ne lay joxaat kàddu gi nga barkeelu si Matlabul Fawzayni boo noppee ñu doog a wéyale kon bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله الكريم سلمنا على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه بالتعلي من بعد ما هذب بالتقلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتضى في السر والجهر يكون مقتضى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فذان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وثعبه النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن سكرك لا ريم منذ جذبتني إليك يا معين حناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لي اليوم بغير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كان امتداح الناس يدخلني في سلك الغناس وكدت للأمراح والإطراء أذهد في التاليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استغال بهدى المعلوم فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى السفي عين الرسل وببنيه وبناته معه ليصفعوا في يثريع نجمعا يا بر يا غفور يا عليم إني قمر طائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم نكول يا مالكي يا خالق الأنام أمد عواء قلل منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيداء يا من اشتوى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد هاهنا قريب لهدم ذاك ولإغواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي غير القسم في المقاسم ولسب الدين بجاه القاسم ولكسف الليل الهوى البهيما بعرمة المحبوب إبراهيم وليسق غير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب وصفني في بات وظاهر وارحم بي القلق بحق التاحر ورقني ترقية قفية ببنته رقية السفية
وقياداي أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بذينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة وليجد رب بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة سل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي وكن أنيسي واعمني من الضرر ونجني من اقترار وخرر ونجني ربي وأهل داري هنا وفي غد من الأكدار ونجني والمسلمين من بلاء والتق جسماني في قبر البلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكفي عنا الخير واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى ولتكفي عنا العين يا الله يا نسير يا جليل إني حقير معدم ضليل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah jërëjëf sëñ Mahdi si njàng moom solo woowu nga xam ni baax nga ko ñuy safoo émission nga xam ne mooy mbég mi si njàng mu neex mi njàng mu leer mi wax dëgg fi yàlla li nga wax sànq si Baye Serigne Diop Kaolack moom rek day mel ni liñ gën a seetlu si njàng mi mooy njàng mu leer bi loolu daal lañ gën a seetlu si njàng nga xam ni cosaan li mooy Baye Serigne Diop Kaolack moom di ko ñaan si borom bàyyi ko fi lool te wéral ko moom tamit barke borom Tuubaa kon xam naa ni suñu laaj bi stop rek mooy du ñàkk nag sa relation ak morom jànkat yi donte nag sëriñ daara nga waaye nag du ñàkk nga wax ni tuut sa relation ak jànkat yi. waaw loolu de moom yàlla dogal na ko am na ñu ay benn yoo xam wax dëgg yàlla samay xarit lañ lool di sumay wëllër ndax damay na yàgg wétali ko bokk nañ si Abdoulaye Diop moom ma lay wax Hizbut Tarqiyyah moom sama doy bàyye sama maga waaye sama xarit it néew na lu muy dugg te du ma si laaj xalaat te loolu koo seqalu dara du am seen diggante saa boo xam ne sëñ baa ngi waaj ngan gi nga xam ne mooy Touba Mbul ñoom ñëpp maa leen di dalal maa leen di toppatoo nooy wéttalante it ba ñuy dem ku ci mel ne sëñ Abdou Lahad Touré itam sama wëllëre la lool moom daanaka mën naa ne jàngalkat yëpp moom laa ci njëkk a jaxasool en tant que jàngkatu xasida muy ko ma bàyyi xel ma it ma bàyyi ko xel lool ndax moom li ñu boole daa bari ba ci njàngum ful ko mii muy amal kër sëñ Abibu bi yàlla dogalee ma wuutu fa bàyyi Serigne Diop Kaolack moom ma la wax ma it dama dem ba njàng ko ay at ba bis ñëw sama waajur soxla ma war a yiwi koo ci daara ji ngir wut si Ndakaaru gii léegi nag moom it at ma ca topp kilifa yi la leen gaaroon ba bàyyi Serigne demee gaaraat leen mooy ñàkkub jàngalekat te soxlawaat beneen ñàkkub jàngkat te soxlawaat keneen léegi nag bi weeru koor way delsi weeru koor yu ma njëkk fekk fi Dakar sëñ Abibu Saaxo moom ma la tuddoon sànq yaa moo doon taxawu liggéey ba daan ma jot téléphone ma ne ko nag du ma seetaan nekkuma fi waaye danaa def ay pexe ba nga am ab jàngkat jamono yooyu sëñ Abdou Lahad Touré mi ngi woon fii ci parcelle kër Soxna May Muna Mbàkke moom sëñ Tuubaa moom la Soxna May dénkoon kër gi mooy këram gii nekkoon ci unité 20 ci wetu école Dior fa la Abdou Lahad Touré ne woon maa koy woo téléphone mu ne ma maa nga fa man ko dama laa soxla daal di jóg dem jël oto dem fekk ko fa ñu waxtaan ma leeral ko taxawaay bi sëñ Abibu bëgg ci njàngum fulku ma ak liñ ci taxaw woon ak bàyyi sëriñ mi jiitu woon ak gàllankoor yi ci am yëpp waaye moom it muy am murit saadix doon taalibe boo xam ne sëñ bi dafa rafetlu taalibe lool daa ne ma incha allah ni nga ko bëggee ne laa koy defee dana mën a nekk nga xam ne la ma ci wax ak moom bëriwut waaye daa nangu rafet at mooma weer woowa kër sëñ Abibu la woore ji weeru kooru yëpp moo téye njàng ma di njàng fulku ma te bàyyiwu ko nag ba fi mu wax yow te loolu 2000 la woon te amul wenn weeru koor wu fi jaar ci diggante bi lu dul ne Abdou Lahad Touré daa jógee Dakar gi dem féete Touba jàng fulku bi ba mu jeex mu delloo ci ay yitteem at mu jot buy dëgmal see bu nekk ci mujjug barax loo ñu déggante téléphone kenn ku ne soññ sa morom mu ne ca mayit ma ne ca mu di ko amal foofee mayit ma di ko amal fi ma nekk ndax daanaa ko fi amal Madiana jamono yi may nekk Touba jamono yi may nekk fii itam di ko fi amal ci parcelle bi ma delloo Touba Mbulit maa ngi ko fi amal ba ren ji waaye saa bu ñu dëgmalee koor yi kenn ku ne dana woo sa morom ñu soññante fet di suñuy laxasaay
ndax day liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom la ko Sëñ Abibu bu jëlee woon boobu sëñ baa ngi koy defal boppam ci njaareem ñu fi jógee Cheikh Mamadou Bassirou wéyal ko loolu la waa Daaru Minam di wéyal nii ba ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne galfana tax mu bat la sëñ Fallu mu nekkal ko fa moom mu nekk Tuubaa waaye liggéey boobee mooy liggéey bi rek sëñ Abdou Lahad Touré moom it wax dëgg yàlla sama xarit la lool sama wóllëre la lool bokk na ci ñëw ci gën a jaxasool waaw muy ànd bu rafet nag wax dëgg. macha allah ndeysaan jëmm ju bu baax la yaakaar naa ni ginnaaw yow moo toftaloo si ñi ma invité bii passé si émission bi mi passé muy Cheikh Abdou Lahad Touré sama waa jooju nga xam ne moom gis ko rek da lay dolli pas-pas def yàlla nekk koo xam ne moom dañ koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ba naa li mu am ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu des lu kawe njortam wax dëgg fi yàlla fi jamono toll yaakaar naa ni ñëpp ko soxla ñu mel ni Cheikh Abdou Lahad Touré moom ak yeneen i morom jànkat yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. kon xam naa ni sëñ bi du ñàkk comme ni ma ko waxee Cheikh Abdou Lahad Touré ma ñëwaat si comme dinoo nekk si weeru safar di weeru tedd nga xam ne yaakaar naa ni boo nee safar rek ñëpp si màggal Tuubaa gi li sa xel di dem ñu bàyyi la nga soññee si du mën a ñàkk. waaw weeru safar moom sëñ Tuubaa moo ci njëkk soññee moom mi nga xam ne mooy borom weer wi di borom bis bi di borom cant gi di borom liggéey bi di borom lépp moo ci njëkk soññee ndax ci kàddu sëriñ Saliou moo xamle woon ne sëriñ bi nee na woon bis bi bu del seetee ku mu fekk ci kaw suuf te mbégam di sa mbég na nga ko ci sant la yàlla loolu ci làmmiñ sëñ Saliou lañ ko nangoo te nee na sëñ Tuubaa ko waxoon kon lu wér kéng la kon sëñ Tuubaa moo ci njëkk soññee kon képp koo xam ne sëriñ bi nga yaakaar war nga cee jëme yitte ñaareel ba it nun ñi nga xam ne sëriñ bee sunu bunt di sunu yaakaar tey ak ëllëg lépp lu nu sunu borom jox ci barkeem lanu ko joxe kon buñ dencalee sëñ Tuubaa dara rek góorewuñ saa boo xamee ne ñëw na fépp fu taalibe bi mën a nekk sa yitte jépp jën yitte la war doon te mooy ban taxawaay nga war a am ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci bisam bii nga xam ne amul luru moom bis bii nga xam ne li mu am lépp ci bis bi la ko amee li ko suñu borom defal lépp ci daraje bis boobu la ko suñu borom defalee kon ku mu mën a doon ci noonu rek sa yitte jenn la war a doon te mooy taxaw temm ci fexe ba sëñ Tuubaa bég ci yow li ngay fexe ba sëñ Tuubaa bég ci yow nag mooy nga yëg ci sa bopp ne li sëñ Tuubaa bëgg yaa ngi ci li sëñ Tuubaa bëgg yaa ngi ci yëg-yëg boobu daal boo àndee ak moom na la wóor ne sëñ Tuubaa dana bég ci yow te bu bëggee ci yow sa aajo faju kon nag ku mën ak ku mënut rek ku ne ci diggante bi ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu def ko muy suñu yitte yoo xam ne duñ ci bañ dara duñ ci xeeb dara duñ ci yéem dara nañ ci dem ba jeex ngir sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko jaral. macha allah nañ si dem ba jeex ngir jëm sëñ Tuubaa yaakaar naa mooy sa kàddu gu mujj di ñaan ñu fekk ko jàmm rek te ñëpp am si xéewal gu bette daal xéewal yu yaatoo ñu jekku màggal kenn bañ a manqué kenn bañ a tawat barke borom Tuubaa kon xam naa ni mel ni waxtu bi li des daa mi ni bëriwul dañ lay indi laaj bi nga xam ni moom la ñuy laaj képp koo xam ni dalal nañ ko si émission bi muy yan melokaan lay jànkoot xasida war a am bu ñu gisee fii nga xam ni fi lay jamono toll si yàqu-yàqu loolu sëñ Mahdi yi ban soññee li si indi. xanaa melokaanu baax rek baax melo baax képp baax mooy daraja ji nga xam ne kenn mënu ko weesu moo koy faral di wax lu bari baax mooy daraja ji nga xam ne nit mënu koo weesu mu xam ab yonent nga baa ngay wali baa ngay xut bu samaan ba ci loo mën a doon rek mënoo weesu baax alxuraan dane wa Sakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihin baax mooy li nga xam ne kenn mënu ko romb kon melo jàngatu xasida mooy baax dong la war def tamit dëgg mbaaxuk saahir ak gu baatin nga xam ne da lay wóor ne nii mu mel ci kaw nga di ko gis noonu ñu la mel ci biir ci loo gisut boo ko bettoon ci néeg mbaa nga bett ko ci saal mbaa ruqul mu mën a doon rek melo yi nga ko bàyyee ci ëtt bi moom ngay fekk ca moom noonu mooy jàngatu xasida noonu la war a mel waaye jàngatu xasida wóor te yoru melow naa feq mooy rafet ci bëti nit ñi te tilim loola ci biiri nit ñi mooy bitim nit ñi boo xamee ne si nit ñi tegutuñ seen bët ci yow te fi ne nit ñi mënuñoo bàyyi xel ki mat bàyyi xel mooy suñu borom ndax moom mooy ki dara mënta rëcc wa ma tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuha wala habatin fi sulmaati al ardi wala rabbin wala yaabis illa fi kitaab mubin aw xobu garab sax du wàcce fa mu gën a sore ba ci suuf lu dul na suñu borom da ko yëg fépp suuf du àndu ak fu mu mën ne ci àdduna bi lu dul na yàlla da ko yëg amul lenn luy yëngu lu dul na yàlla xamoon na njëkk mu yëngu ak yëngoom yàlla moom dong nag moo mat a bàyyi xel waaye doomu aadama mat a bàyyi xel studio bi ñu nekk buñ génnoon bàyyi fi kenn ci nun ñin fi bàyyi xamatuñ dara ci ki génn ka génn xamatuñ dara ci ñi fi nekk kon ki nga xam ne day am kumpa kooku moom mënta seeral dara waaye ki nga xam ne amul kumpa foo ma ne mi nga xam ne ci yow di xam sa yéene di xam sa bëgg ak sa def ak sa dindi kooku moo bàyyi xel mooy suñu borom nag képp ku koy bàyyi xel doo yor melaw wuñ wañ ku ko yor
kon jàngatu xasida ni mu war a mel mooy ni Sëriñ Tuubaa bëgg te Sëriñ Tuubaa daa mas a bëgg ci nun nu mel ni ñu war a mel la Sëriñ Bay Jaxate waxoon ne sëriñ bi wax na bind na jëf na nu gis te digle na lii moo ko war kat wàcc na mësula mooy mësula fo waxam a gën waxi ku ne jëfam a gën jëfi ku ne waayam a gën waaye ku ne waayam ja dëgg nag du fo foo gis ku ne fi waayama muy fooka mooy xumaaga ma foo gis ku ne fi waayama weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xumaag xaalis bu yàggee am xumaag lépp lu yàgg am xumaag xumaaga fi ruusaka fo kon taalibe murid ni mu war a mel mooy ni Sëriñ Tuubaa bëgg te Sëriñ Tuubaa ak bëggam mooy bëggu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggu yonent bi mooy bëggu suñu borom wërta yor wenn melo te nag te jàngati xasida yëpp xam bëggu Sëriñ Tuubaa kon kay fii catli ne mooy ndax mel nañ na nam bëgg wala meluñu ko waaye moom na Sëriñ Bay Jaxate tëjoon ne na sëriñ bi bëgg ku na mel yal na nu yàlla may nu mel noo na lee ndaxte ku na mel doo fa te doo digle ko fa noonu mooy melaw taalibe bi. macha allah jërëjëf mel ni soññe bi am na solo lool sax li mu ëpp naa bañ a génne wax dëgg fi yàlla xam naa ni kon ñu gën see bàyyiwaat xel rek ndax laajte bi moom daa bokk laajte yoo xam ne moom ku ñu dalal dina la ko laaj ndax jamono moo ko laaj fi ñu toll ndax bari soo wuti xas day waaye xamuñu li muy àndal loolu nag day jar yéen jëwriñ ñi ngeen ci soññ sama zaar gi nga xam ne dafa mel ni doxuñu kon xam naa ni sëñ bi mel ni ñu ngi signalé ñu waxtu bi jot na dañ lay bàyyi nga indi sa kàddu gu mujj rek su noppee ma tëj émission bi du ñàkk ma joxaat la nga tëj ko si xasaayit kon sa kàddu gu mujj. kàddu gu mujj gi de mooy sant bu baax te sant barab beeg ñi nga xam ne fi waa télé Dialibatoul international noo leen di sant bu baax di leen gërëm te di ko jaarale ci yow Sëñ Abdou Lahad wax yàlla émission bi sonn nga ci lool def na gis nañ ne yaa ngi ciy def yitte itam te liggéeyal Sëñ Tuubaa képp nga ci jublu ak feeñal liggéeykat yi ndax wax dëgg li nga ci daj lépp noo ngi koy yëg taxawaay bi it noo ngi koy gis kon yàlla na la ci yàlla defal ndam ak ngërëm noo ngi lay sant bu baax di sant mbokk yi nga xam ne ñoom ngi nekkal ci barab bi yëpp te ñaan suñu borom mu dëgëral leen sàmm leen yokk leen yëkkati seen daraja ci barke xasida yi ndax bari na télé yi fi nekk yoo xam ne yeneen yitte lañ am ci seen i yëngu-yëngu waaye jëmul ci lu mel nii kon nag ginnaaw yéen a ngi dàkk bëggu sëriñ bi def di yëngu ci lu baax yàlla na leen sëriñ bi woo matal boppam jëmee liggéey bi foo xam ne fa kawee seen njort la noo ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom mu boole na ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa nangu seenu njëbbal ndax sëñ bi daa waxoon ne ku Sëriñ Tuubaa nangu sa njëbbal da nga texe da nga mucc da nga am xol bu sedd kon yàlla na sëñ bi nangul waaw ñoo ngi ci rafet njort bu baax itam tey ñaan di ko ñaanal taalibe murid yëpp di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko feeñal kiimaan ci ak dundam ci barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ Mahdi jërëjëf di wax amin si ñaan yëpp wax dëgg fi yàlla yow it ñu lay sant bu baax a baax man tamit émission bi xawoon naa xat lool waaye tamit teewul daal bàyyi nga lépp rek ngir defal ñu ko wax dëgg fi yàlla ci bis yu nekk muy bisu safar yu mujj yi nga xam ne màggal gi teru na lool waaye teewul benn la wooy bàyyi nga si te fekk ñu fii si Ndakaaru defal ñu ko kon ñu lay sant bu baax a baax di ñaan suñu borom wéral baat bi te kàttanal la wéral la ba naa li nga xam ne am nga ko ngir liggéey Cheikhul Khadim si toolu xasaayid yi ak si toolu alxuraan bi nga des lu kawe sa njort ñu ngi lay sant bu baax a baax kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen doon suivre chaîne bi di télé Dialibatoul international yéen doon safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi tey ñu ngi woon fii si Ndakaaru di dalal koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté muy Serigne Mahdi Diop nga xam ni nekk Serigne daara waaye nekk tamit jàmbaar lool si xasaayid yi tey ji mu bawoo ba Touba ñëw fii dafa ñu émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi koy sant bu baax comme ni ma ko waxee sànq di sant bu baax ñi nga xam ne jàppoon nañ si émission bi ku si mel ne waa Dialibatoul Café ak waa Limaaxin boutique yi nga xam ne ñoom solal di waxaale ñi nga xam ne bëgg nañoo jàllale seen produit si télé Dialibatoul mën nañoo woote si service commercial bi di 77 681 12 12 ma baamu ko 77 681 12 12 mel ni numéro baa ngi noonu di daw suuf écran bi kon xam naa ni mbokk di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu jox sëñ Mahdi mu tëj ko si xasaayit kon sëñ Mahdi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima safaru bamsatin jannatun salaatu baaqin karimin bissalaami ala xayril bariyati man abdal ula wa ala fadaani allahu bilfujjaari munsanaahu ma saani wa hadaani sikruhu fana فداني الله بالفجار منصنع ما ساءني وهداني سكره بعلا
رامت قلاتي دوني قبل فانصرفوا وقاد لله ما لاختار فانفعلا بشرت أن رسول الله قدمني وأن ربي حمري بالنبي قبلا محمد خير خلق الله دون مرا لا عليه قدير قاد لي نبلا محمد خير خلق الله دون مرا صلى عليه قدير قاد لي نبلا سعادتي قد جرت أقلام ربي بها وبالسبيل كفاني ربي السبلا سعادتي قد جرت أقدام ربي بها وبالسبيل كفاني ربي السبلا شكري لباق كريم كان لي أبدا وقاد لي ما كفاني كل من معلا جاهدت دعرا طويلا في الهدى ومدوا وبالنبي قاد لي رب الورى النعلا ناجاني الله أعواما وفزت به وقاد للعلم والتعليم إذن على ناجاني العالم العلام منفردا وقال لي منه علما نافعا جهلا هداني الله حند البعر ساقدا لمن كفاني قوما كلهم زهلا تسليم باق قديم لا شريك له على نبي الرسول اهتدى وعلا تسليم باق قديم لا شريك له على نبي الرسول اهتدى وعلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Le bonheur, c'est aussi contempler la nature sublime, puissante, nourricière. C'est rendre grâce aux générations qui nous ont précédés et donné la vie. C'est poursuivre une destinée commune avec nos êtres chers. C'est donner tout son sens à la teranga, notre hospitalité généreuse érigée en art de vivre. Le bonheur, c'est donner à chaque jour le goût du plus beau jour. C'est ainsi inspiré que Djali Batou conçoit son authentique recette de café Touba, aromatisée aux fines saveurs de clous de girofle et poivre de Guinée, parfumant les meilleurs grains, torréfiés avec soin, rigueur et maîtrise. Djali Batou, entre la terre et vous. Limaïn Boutique. Bienvenue sur Limaïn Boutique. Votre destination de soie pour des boubous traditionnels. Une ay produits exceptionnels ci màggal gi lu ci mel ni martoum ay parfum de classe ay turki njaaxir andil leen ay dàll xof ay baylaat andil leen ay bay soyibu andil leen ay jàllabi original andil leen ay lunettes photogré yu original ci wàllu tissu nag andil leen ay getzner ay bazin russe ba ci seen xeetu super son anglaise gaawal nga ñu jokkoo ak ñoom ndax dañu nekk en promotion dañuy def livraison partout au Sénégal et de la diaspora ngir jokkoo ak ñoom mu ngeen leen woo ci le 77 441 41 52 seen adresse mu ngi ci Thiès Kaay ci quartier Médina Fall wala ngeen gaaw jokkoo ak seen gérant bii di Abdoulaye Sey yéen ñi bëgg seen màggal teg ci wàllu sañse bu xafe taw leen ngeen jokkoo ak waa Limaïn Boutique.